kon nasatu muhammadin qabla nubuwa moom lañu jàngoon nañu ko askanam leeral ay turam ak juddoom nampam faatu way juróom ak yar gi ko maamam Abdul Muttalib yaroon ak bàyyam bu ndaw Abu Talib tukki jëm ci turam Saam fekke gim fekke xarb Fijaar ak xilful fuduul denc gim denc Xadija ak atteloo giñ ko doon atteloo ci bi ñuy tabax kaaba bi ak li mu daan liggéeyee jëkk nubuwa gi di ñëw kon loolu fukki tomb la ak ñeent yooyu leeraloon nañu ko ñu ñëw tey ci alfaslu thani te mooy nubuwatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam danañ jàng tàmbalib waxyu gi ci yonente bi ni mu ko dikkee teg ca woote gi yonente bi woote islaam ginnaaw bu ko waxyu gi ñëwalee ni mu daan wootee ndànk ci suuf ak bi mu tàmbalee biral woote bi di woote ca kaw ak jànkonte gi waa Qurayshin daan jànkonte ak moom ak xupp gu ñu ko daan xupp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu xupp amul njariñ it fexe biñ doon fexe xiirtal ko ci mbiri alal ak pouvoir pour mu wàcc ànd seen ñoom yu yëpp dinañ ko jàngat tey jële kon tàmbali waxyu gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee ñeent fukki at la ko yàlla yabal ci nit ñi muy bégle di xuppe di bégal ku ko topp nangoo topp yàlla ci xéewalu aljanna gu sax dàkk di xupp it ku ko mooy yàlla ci mbugalum sawara mu sax dàkk yàlla nee na ko ci alquran wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna akthara annaasi laa ya'lamun man ko bi ma la yónnee dama laa yónnee ngir nit ñëpp ngay bégle ak di xuppe waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu yonente bi fi wax yu gi jëkk tàmbalee ci moom mi ngi daan tàmbalee ci gént gu dëggu ci la wax yu gi tàmbalee ci moom yonente bi daan def du gént mukk ak gént tadu lam gént gise na ko na mu ko gént wax yu gi bi mu daataan ñëw foofu la tàmbalee waaye ginnaaw bi yàlla bëgg loo ko wéet ak di beru mu daan beru lool ay nitam ngir lañu daan dund ci ak réer di jaamu ay xiram ak di sujjootal xiram yi loolu yi dafa sore lool ak li muy yëg ci xolam mu tax mu beru leen sori woon leen lool daan beru ji ku bëggoon wéetaay la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk wax yu gi mi ngi tànnoon mel ni xunti mu ñuy wax xaaru Xiraa daan fa wéet di fa jaamu yàlla ay guddi yu bari yu taftaloo yisaa dana fa am fukki fan yisaa dana fa toog lu mat weer bu masaan di dem nag dafay jël ab yóbbal yóbbaale ko boo xam ne ci lay dund bu dund boobu jeexee mu delsiwaat ci këram jëlaatub yóbbal delluwaat ci xunti ba ci loolu yi la nekkoon ba wax yu gi dikkal ko mu nekk ci biir xunti moom malaayika mi ko dikkal te mooy jibrilu alayhi salaam bi mu ñëwee da ko ni rek iqra jàngal mu tontu ko ne ko maa ana bi qaari in man de duma jàngkat yonte bi nee na mu jël ma naj ma ba sonal ma daal di may teg ni ma jàngal nee na ma ne ko maa ana bi qaari in wallahi duma jàngkat nee na mu jëlaat ma yoonu ñaareel naj ma ba sonal ma ni ma jàngal ma ne ko du ma jàngkat yoonu ñetteel wi nag bi mu ma najee ba sonal ma la ni ma iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam juróomi aaya yi mooy li jëkk a wàcc ci alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu mu ko jàngalee loolu nag mu
jàng ko mokkal ko waaye yonent bi dafa daal di jóge ca xunti ma dellu ca waa këram ba muy dem di lox di pat-pati àgg ci soxnaam Xadija ni ko zammilooni muur leen ma ne ñu daal di wut lu mel ni mbàjj muur ko ba tiitaange ji dem bi tiitaange ji demee mu nettali Xadija li mu gis daal ni ko man de dama tiit ci sama bopp fi nu toll Xadija ni ko mukk la yàlla du la gàcceel mukk ndax yow de da ngay jokk ak bokk di berndeel gan di yanu ko lot di fàggul ko ñàkk di dimbali ci xew-xewi dëgg saa bu xew-xewi dëgg ñëwee nga jàpp leente ci ak nit ñi kon day xam naa yàlla du la gàcceel mukk daal di jël yonente bi moom Xadija ànd ak moom dem ci doomu baayam buñ daan wax Waraqa ibnu Nawfal te fekk Waraqa ibnu Nawfal moomu dafa doon noonu ci jaahili yi moom dafa jàngoon xam-xamu téere yi jiitu woon maanaam ab nasaraan la woon ku amoon xam-xam la moom Waraqa ibnu Nawfal moom mag la woon mu àggoon ci silmaxa demoon na ba gisatul bi ko Xadija andee ci Waraqatu ibnu Nawfal moomu ni ko déglul li sa doomu mbokk mi di wax nee na Waraqa wax yonente bi ni ko loo gis yow sama doomu mbokk nee na yonente bi wax ko li mu gis Waraqa ni ko lii de mooy naamuus gi wàccoon ci Muusa gi yàlla wàccee woon ci Muusa mooy naamuus nag bu ñu ko waxee mooy malaayika mi yor mbóoti malaayika mi wàccoon ci mi yàlla wàccee woon ci Muusa lii nga gis loola la aka neexoon ci jamono bii ma doon gone aka neexoon may ndaw aka neexoon ma fekk jamono yi la saw nit di génne yonente bi ni ko awa muxrijiyahum ndax dañu ma nar a génne kooku ni ko waaw kenn mësula indi lu mel ni lii nga indi te du noonu nañu ko génnee ko waaye su ma fekke woon say fan de dana la dimbaleen dimbal lu dëgër waaye nag Waraqa yàggatul ci àdduna dal di faatu bi mu faatu it wax yu gi dafa dagg na ab diir boo xam ne dafa dagg na lu mat ñeen fukki fan ginnaaw bu ñeen fukki fan yooyu jàlle nag la wax yu gi door a tàmbaliwaate ñëw di toftaloo di wàcc ginnaaw bi wax yu gi wàccee ba yonente bi xam li ko yàlla jubloo yónni ci nit ñi la daal di tàmbalee woote loolu ñu ko yónni woote bi yonente bi daan woote ci suuf moom la ñuy leeral ni kon yonente bi ak wooteem ci suuf ci mbirum islam yonente bi daal di jóg di def loolu yi ko yàlla digal di woote jëm ci islam di woote jaamu yàlla moom képp bañ ko booleeg dara waaye woote boobu bépp nag ndànk la ko daan def ci suuf ñi newu ko fisal ba nit ñi di ko dégg ngir moytu naa bett nit ñi ak xibaar boobu daf leen di jóge kaw ndax xamuñ woon lu demee noonu mbirum yàlla xamuñ ci dara dañ daan jaamu ay xërëm boo jekki yi ko ñëw ne leen xërëm yëpp dara du ci dëgg wàcc leen ko te jaamu yàlla loolu mbetteel lay doon ci ñoom moytu gu muy moytu mu bette leen noonu moo taxoon mu daan woote bi ci suuf ka jëkk a gëm nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxnaam soosi di Xadijatu radiyallahu anha Xadija bintu Xuwaylid ak Ali ibn Abi Talib booba moom Sayyidina Ali mi ngi toll ci fukki at dañoo wax ni dafa am atum bekkoor mu xewoon foofee ca Makka te Abu Talib dafa doonoon ku bari ak njaboot te néew alal yonente bi mi ngi woon ci loxoy Abu Talib bi loolu yi amee moom moo dem ci Abbas waxtaan ak moom yonente bi moo wax baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abbas ni ko sa mbokk nii di Abu Talib di bari na ak njaboot te it jamono ji nii nga ko gisee tar na metti na dama bëgg nu jàppale ko ci njabootam ko ma jël kenn nga jël kenn léegi ci biir loolu ñu ñëw ci Abu Talib wax ko loolu yi biñ ko waxee Abbas jël Jaafar yonente bi jël Sayyiduna Aliyun war koo féetewoo ab dundam kon Abbas moo jël Jaafar ngir di ko dundaaleel yonente bi jël Aliyun ngir di ko dundaaleel kon seenu ànd dafa yàgg ànd boobu mu ànd yaroo ci ay loxoom moo tax bi yonente bi feeñalee nubuwa gi boobu mi ngi toll ci fukki at waaye bi Xadija gëmee rek moo ci topp kon lii sababu mu bokk ci ñi jëkk a gëm mooy dafa nekkoon ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw moom Sayyiduna Ali kon ñaar ñooñu ñoo jëkk a gëm
muy soxna Khadija bintu Xuwaylid ak Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma. Abdullahi ibnu Abi Quhaafa te moom la ñuy dàkkentale Abu Bakar moo ca topp. dafa doonoon xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bi wax yu gi ñëwee yonente bi dafa dem waxtaan ceeg moom waaye ba mu daaneelee kàddoom la daal di gëm ndax mësu koo xam ci ay caaxaan mësu koo xam ci wax lu dul noonu. moo tax Abu Bakar mooy ñetteelu ñi gëm ñi jëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ka ca topp mooy Zayd ibnu Xaarisata. Zayd ibnu Xaarisa Zayd ibnu Muhammad lañ ko daan wooye. ñu wax ni dafa am moom ab arab la bu leer doon as gor su set wecc ab guerre amoon léegi ñu gañe leen jàpp ñu ko jàppee yóbbu ko jaay ko ci marché yi muy wëndeelu ba am ku ko jënd jox ko Khadija kado. soxna Khadija moom moo ko may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu ko mayee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon jaam bu nekk ci loxoom di ko jaam waaye baayam di wër ba dégg ñu ne ko sa doom ma nga màkk. bi mu ñëwee màkka di laajte bañ ne ko ci loxol Muhammad la nekk booba nubuwa gi ak séegul feeñu. bi mu ñëwee ci yonante bi ni ko dama dégg ñu ne sama doom dafa nekk ci sa loxo ma ñëw ngir jot si ko. yonante bi ni ko dañuy woo Zayd mu ñëw bu ñëwee bu la tànnee nga ànd ak moom dem ci lu dul ngay joxe ak pay bu ma tànnee nga bàyyi ko fi. bàyyi bi bëgg lool ngir jàpp na ne xalaatu sa ñëw di tànn keneen ku dul moom waaye bi baay bi ñëwee yonente bi ne ko ndax xam nga ñi mu xool ne waaw kii di sama baay la mu ne ko kii sama nijaay la mu ne ko dañoo ñëw ngir topp si la ma bëgg boo leen tànnee ñu yóbbu la ci lu dul ñu lay jot boo fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la fi. Zayd ibn Haris ni ko du ma tànn kenn ci sa kaw. baay bi xool ko ni ko dangay tànn ak njaam ci sa baay ak sa say mbokk mu ne ko kii li ma xam ci moom ciy jikko du ma tànn kenn ku dul moom te booba de moo ne yonente gi ñëwagul nubóo gi ñëwul waaye jikko yu rafet yu mu xam ci moom tax na ba mu ko miinee mënatu koo bàyyi moom Zayd ibn Haarisa te moo tax bi yonente di woote nubóo gi mu bokk ci jëkk gëm kon tawfeex jooju la ko yàlla defal. naka noonu bokk na ci ñu wuy woote islaam ci njëlbeen ga ñu néew ci shérif yi Màkka yi ak ñu néew ci surga yi ku mel ne Usmaan ibn Affaan ci ñi jëkk gëm la bokk ku mel ne Az-Zubayr ibn al-Awwam ci ñi jëkk gëm la bokk Abdurrahman ibn Awf ci ñi jëkk gëm la bokk Abdullahi ibn Mas'ud ak Saad ibn Abi Waqqas Talha ibn Ubaydillah ak Abi Zarr al-Ghafari ak Suhayb ar-Rumi ak Amir ibn Fuhayra ak ñeneen yoo xamante ni ci njëlbeenu islam ñun ñëpp ci tàmbali bi rek ñu daal di gëm ñooñu ñëpp nag dañoo dugg ci islam te booba volontaire bu mag mi ngi ci dugg ci islam ndax Abu Jahl ci kilifay Quraysh yi la bokk ci ñi gën a tar ñu noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi da wax ni yonente bu ne am ngam Firawna man day Abu Jahl nii mooy samam Firawna dafa doonoon ku guddum xel dana fi am daraja lool ci biir Quraysh ba Abul Xikam lañ ko daan wooye waaye yonente bi moo ko wooye Abu Jahl ne du Abul Xikam Abu Jahl boroomu réer la Abu Jahl moomu danaan def comme dégg ñu ni gëm nga jëblu nga ci yonente da lay yedd gàcceel la ci biir mbooloo ni la yow sa diine yi baay ak sa diine yi maam yëpp nga wàcce ko dem tànn jeneen diine ku dof nga ku gàtt am xel sa daraja danañ ko sippi danañ wàccee sa daraja ba nga xam ne li nga def tegoo ko ci yoon bu fekkee ab commerçant moo def loolu yi da ko daan wax ne ko li ngay jaay lépp danañ ko lambal danaa wax ñëpp ñu wàcc ci fi sa marchandise kenn dootu jëndante ak yow kenn dootu jaayante ak yow danañ yàq sa alal bu fekkee ku néew doole la nag daf koy dóor ba noppi xiir nit ñi ci ñu noonu ko sax boole ci moom dana ko dóor xiirtal nit ñi ci ñu noonu ko Abu Jahlin noonu la daan doxe kon loolu yi liñ ci xam danañ ci dégg ni ñii tuumaale islam ni islam jaasee ko tasaare dañuy wax lu leen neex waaye islam jaasi tasaare woo bëgg-bëgg la bu nit ñi xool ba mu doy leen ñu bëgg ko gar ci seen bakkan dara du leen ci mën a cee génn islam tasaaroowul ci jaasi waaye ci convaincre nit ñi jox leen xalaat bu rafet bañ gëmal ko seen bopp gëm ko ci noonu lay islam tasaaroo yonente bi ci njëlbeenu nubuwa bi amutoon kàttan ba tax muy forcé kenn ci islam kon ku nuy islam ci jaasi la tasaaroo da ngay wax lu neex di wax yàq amutoon doole ju tax mu mën a forcé nit ñi ci ñu dugg ci dina
moom ak ñi ko jëkk a topp ñëpp dañ leen daan bundu xataal ci sababu ngëm gi ñu ko gëm moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bundu xataal googu dana leer ci kanam tuuti kon woote bi yonente bi ci suuf mu ngoo ko ana nan la wootee ci kaw nag ñëpp déggandoo ko yonente bi kon am na lu mat ñetti at ginnaaw bu wax yu gi wàccee di woote ci suuf bam ni ko yàlla digale ni ko na woote bi jëm kaw nag te mooy fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin ni ko nag xaañal te xaañal rek mooy leeral ko ca kaw ñëpp déggandoo li ñu la digal nañ ko xaañ ca kaw ñëpp déggandoo ko te du mooyu mushrikoon yi te mooy yéefari yonente bi daal di topp ndigal loolu yi ko boromam digal daal di yéeg ca kaw safa nag aw tund la wu nekk ci kaw doj wa ñuy wax jabalu abi Qubays wala abi Qabir ci Màkk aw doj la wu ñuy wax abi Qubays safa aw tund la wu nekk ci kawam yonent bi dafa dem ba ci kaw doj wooye mu yéeg ci daal di woote ci kaw ne waa yaa sabaha xeetu wootin la yaa sabaha xeetu wootin la ba mu ko waxee ñu ne waa ana kii di woote ko moom am ñu ni Muhammad la mu daal di wax moom yonent bi ni yaa bani fulaan yaa bani Abdul Muttalib yéen doomi Abdul Muttalib yéen waa kër Abdul Manaf daal di woote ñun ñëpp ñu dajaloo si wuy si ko mu ne ndax su ma leen ni woon mbooloom fasa ngi nii di ñëw ci ginnaaw daj wii war a xare si ak yéen ndax da ngeen ko dëggal ndax da ngeen ko dëggal ñu ne ko xamewuñ la aw fen mosuñoo xam ci aw fen mu ngi leen maa ngi leen di xupp bëggalum yàlla mu tar yàllaa ma yónni ci yéen Abu Lahab baayam bu ndaw la moo baayam bokk benn baay doomi Abdul Muttalib la ca saasi la jóg ni ko tabban lakka yaa Muhammad ku naqare woon dara la su sof mu ne ko tuskare ñeel na la bi nga ñu woo lii képp tax nga di ñu woo daal di wëlbati ko moom ayab alquran bi wàcc ni tabbat yada abi lahabin wa tabba kon aaya boobu lii sababu nusool bi mooy loolu yi yàlla daal di digal ab yonentam ni ko wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janahaka liman ittabaaka min al muminin ni ko xuppal sa mbokk yi la gën a jege te woyafal sa bopp ñeel ñi la topp ci julliti ñu wàccal sa bopp ba tolloon bi mu ko ne wa anzir ashirataka al aqrabin yonente bi daal di dajale ay mbokkam yi ko gën a jege ni leen nit de du wor waa këram te man de waatal naa leen ci yàlla ne su ma doon wor nit ñëpp di leen wax lu dul dëgg it yéen duma leen wor su ma doon fen nit ñëpp it yéen duma leen fen giñ naa ci yàlla ñi nga xam ne amul benn buur bu dul moom ni leen yàlla moo ma yónni ci yéen yàlla moo ma yónni ci yéen xaasatan yónni ma ci nit ñëpp wallahi da ngeen dee nii ngeen di nelawe dees na leen dekkal nii ngeen di yeewoo ci ay nelaw dees na leen xisaab ci li ngeen di jëf dees na leen fay bu dee lu rafet dees na leen ko fay bu dee lu ñaaw lu ngeen defoon ne dees na leen ko fay wallahi aljanna lay doon wala sawar nee na wax ñoom ñëpp bi mu waxee ñoom noonu ñoom ñëpp ñu tontu ko tontu lu nooy ba mu des bàyyam bu ndaw boobu ñuy wax Abi Lahab Abu Lahab moom tontu lu ñagas la daan tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànkonte di Qurayshin doon jànkonte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni arab yi jëkk islam di ñëw dañu daan jaamu ay xiram ci jàkka jooju ñuy wax al masjidul haram xiram nag du dara lu weesu ay doj yuñ yat mu doonoon jëmmi ay nit du jariñ du lor waaye nag doonoon na bunt bu seenum koom daan génn ñoom waa Qurayshin ñoo doon njiite arab yëpp waaye nag seen buntu koom-koom la moom xiram yooyu ndax arab yëpp dañoo gëmoon kaaba bi waaye kenn ku ne samp fa ab xiramam bu muy jaam dañu fa daan daje di indi ak jur ñi di indi ay gileem ñi di indi ay xar ñi di indi ay luñ man di ko indi di ko fa rey di ko fa bàyyi kon waa Quraysh ñi nga xam ni ñoo saytu dëkk boobu di saytu kër googu ñuy reye yooyu loolu seen njariñ la loolu dañ ko bàyyi mu dem loolu taxoon na kon dafa mel ni dañ caa am intérêt économique bu ci nekk ak njariñ lu fës ñeel waa Quraysh
léegi Xuraysin di aar kër googu yi nga xam ne ci la xiram yi nekk. mu mel ni loolu ñu gëmoon ku ñëw dindi ko ba mu set rek dafa mel ni dangaa ñëw ngir dindi seeni njariñ ak dindi seenu kilifteef. loolu moo taxoon ñu gar seen bakkan ci ni diine jeneen keneen di woote du fi amee ak doon si dëggale gu jóge ci yàlla. moo tax teg giñ teg yonente bi mu war a tasaare diine ji yees jooju tegandaay bu diis la, ndax dafa ñëw war a mabbu ay xiram, war a mabbu bépp pas-pas bu dàqonte ak wéetal yàlla. yëmut foofu waaye da leen di leeral li ñuy dund yàqu gum yàqu ak ñàkk gum ñàkk tegu ci aw yoon. moo taxoon waa Quraysh gépp maase gise yonente bi ni benn waay la boobu daal dafa fekk ay aadaam, fekk la ay baayam ak ay maamam daan dund, fekk nos bi nga xam ni moom la ay nitam nose mu ñëw yàq ko ni du dëgg. maanaam daal gis boobu lañ ko gise. ku ñëw daal fekk lu ay maamam ak i baayam ñëpp gëmoon mu ñëw ni du dëgg daal xoolinu xoolin woowu yi lañ doon xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo waral ñu jóg nag seet defi pexe ngir jànkonte ak moom jànkonte bu dis gan ngir ñu mën a wattu seen taxawaay ci dëkk boobu yi ba dara du ko yàq. am na benn bés yonente bi fekk leen ci masjidul haram mu fekk leen ñuy sujjootil xiram yi mu tere leen ko, yedd leen ni leen yende da ngeen a bàyyi seen diine maam Ibrahim waaye diine tawxiid di la daan woote. jaamu xiram di daf ko bañoon loolu weddi woon ko waaye seen diine maam ngeen bàyyi sujjootal bii ngeen di sujjootal xiram yi de seen maam Ibrahima bàyyeegu leen ko woon. ñu ne ko xiram bi xam nañ ni yàlla képp ay buur xam nañ waaye xiram ni tawxiid di la daan woote. jaamu xiram di daf ko bañoon loolu weddi woon ko waaye seen diine maam ngeen bàyyi sujjootal bii ngeen di sujjootal xiram yi de seen maam Ibrahima bàyyeegu leen ko woon. ñu ne ko xërëm bi xam nañ ni yàlla képp ay buur xam nañ waaye xërëm yi dañ leen di jaamu ngir ñoom ñoo ñuy jegenal yàlla dañu daal yàlla buur la moom képp xam nañ ko wax ne dafa sori ba tax na fokk nga wut foo jaar pour àgg ci moom. xërëm yii nag lañ gëm ni ñooy suñuy jaar-jaar yi ñu war a jaar pour àgg ci yàlla. xam ngeen ni xërëm am na juróomi xërëm yu alquran tudd ci sóoratu Nuux: laa tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. juróom ñooñi juróomi turi nit ñu baax lañ. dañoo wax ni ginnaaw Nooxin ñi fi dàqoon a jaamu yàlla ñoo doonoon ñu mën a jaamu yàlla ba nit ñi topp ci seen ginnaaw. ñooñu nag bañ fi jógee ñu xalaat ci seen xel ni nañ fab seeni estati seeni portale maanaam tabax ko teg ko ci jaamukaay maanaam teg ko ci fi ñuy jaamu yàlla. suñuy xel di dem ci ñoom ak nañu daan soññee ci ak jaamu yàlla loolu dana tax ñu gën a mën a sawar ci ak jaamu. kon xiram li ko sabab dëgg-dëgg mooy loolu ñu jël turi nit ñu baax lañ jël def leen ay estati teg leen ci jaamukaay daan leen xool. dañu wax ne loolu dafa wéy ay diir seytaane dugal ci seen xel ni leen seen maam yi fi sampoon xiram yi kat dañ leen fii samp dañu leen daan jaamu doxale leen seen diggante ak yàlla di leen ñaan di leen rayal ay gàtt di def xeeti jaamu yépp jëmale ko ci xiram yooyu kon xiram la ko sabab dëgg ak réer la. moo tax yonente bi mu waxee jaamu ngir ñu jege ñaan yàlla loolu mooy li alquran wax ni maa naabuduhum illa li yuqarribuuna ila allahi zulfa. jaamu wuñu leen lu dul ngir ñu jege ñaan yàlla. yonente bi leeral leen ni leen loolu mooy jëmmi ak bokkaale bi yàlla dul nangu yàlla nangulu ko kenn. yedd leen ci loolu ñu nekk ñu daal di dëppoo ñoom ñëpp nag ci juyoo ak yonente bi daal di fayee ko nag di ko reetaan ak di ko sabote. loolu moom la alquran nett li ni waa ajibu an jaahum munzirun minhum wa qaala al-kaafiruuna haadhaa saahirun kazzaab. nee na ñëw nañ ci aji xupp ju leen dikkal bàyyi ko ci ñoom ña ko weddi ñëpp dañ ne kii ab njabarkat la te ab fenkat la. ajaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujaab. ñu ne yàlla ñëpp mu bokk def mu doon benn yàlla képp loolu da yéeme na loolu dafa yéeme ci ñoom ndax dañ ne daal yàlla yi fi nekk nga bëgg koo dajal lépp mu benn yàlla képp am daal loolu mënti nekk ci seen xel daal xel moomu ko. alquran nee na ko wa iza ra'awka in yattaxiduunaka illa huzuwan
buñ la gisee duñ la jàppee lenn lu dul ay reetaan a hada alladi ba'asa allahu rasulan naan xanaa du kiire yàlla yónni in kaada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alayha daal ni tuuti mu réeral nu bañ bàyyi suñu yàlla le buñ amutoon ak njàmbaare buñ amutoon ak góorgóorlu ba muñ ci kaw yàlla yooyu tuuti xaw na nu sànk bu bàyyi loolu te fekk ne xamuñ ni loola du ak sànk waaye ak gindi la nee na loolu bokk na lool ci di daan tiitloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam metti ko lool waaye yàlla di wàccee ay aayay alquran di ko dëfal nee na ko wala xad kuzibat rusulun min qablika fa sabaru ala ma kuziba wa uzu xata ataahum nasruna dañ ko weddi nañu ay yonente jëkk la waaye dañoo muñ ci weddi googu ñu leen doon weddi muñ ci lor jooju ñu leen doon lor di ko muñ ba yàlla ba suñu dimbal dikkal la bañ dimbale leen su bopp loolu kon aaya la yu yàlla wàccee ngir bal yonente bi ci di muy jànkonte te it la ci gën a metti mooy ñi ko daan saboté dañu bokk ci ña fa ëpp daraja daanañ ŋàññ yonente bi sans ñu ko wax ju ñaaw ñii naan ab kaahin la ay njabarkat la ñii ne dafa dof ñii naan ab fenkat la maanaam wax ju ñaaw ju ne rek nit jël na ko xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yàlla ni ko fa zakkir fa ma anta bi nicmati rabbika bi kaahinin wala majnun yow daal fàttaleel rek yàlla defal na la xéewal ba doo ab njabarkat doo ab dof jàppal loolu nee na Isaa ci alquran la ñuy jëmale seenu weddi ak seenu mbañal ak seeni ŋaañ di wax ni du dara lu dul caaxaan yi fi léegi yi nga xam ne ñu jëkk ñu ñoo ko fi bindoon rek teg ko fi waaye du dara wéru ci loolu la alquran nett li ni wa qaala alladina kafaru in hada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun ñu ne du dara aw duur la waxane moo ko sos ñeneen ñëw jàppale ko ci rek li ñuy wax du dara faqad jaa'u zulman wa zuuran yàlla ni indi nañu ak tooñ nañu te indi nañu ay neen wa qaalu asaatiirul awwaliin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila ñu ne du dara léegi ña fi jiitu woon rek da koo bind guddi ko jot day dem ñu di ko dicté rek mu di ko bind ñëw di ko fi tar waaye li ñuy wax du dara maanaam woyefal googu àgg nañ ci ak alquran bokk na ci jànkonte bi ñu doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taral guñ taral ci sàkku ay mu'jizaat ne alquran waxee ni dañ ko ne wa qaalu lan nuumina laka xatta tufajjira lana min al ardi yambu'a duñ la gëm mukk te du dañoo ballalal ci suuf si ak mbel guy génne ndox mu neex aw takuna laka jannatun min naxiilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilalaha tafjira balañ laa mën a gëm dañoo gis nga am ay tool yoo xam ne yaa ko kere tooli tendrema tooli raisin nga def ca ay dex ca biir nga xam ne yaa koy ballal ñu gis muy dox léegi boobaa kon li nga wax danañ gëm yàlla lu yéen aw tusqita samaa kama zaamta alayna kisafan wala li ngay woote ne mën nga noo andil ay dogiti mbugal yu jóge ci kaw asamaan si wàcceel asamaan si mu dal ci suñu kaw bu fekkee li ngay woote dëgg la aw tatiya billahi wal malaikati qadim balañ laa mën a gëm boo andi woon yàlla mi ngay wax andi malaayika yi ñu warlu la ñu jaakaarloo ñoom ñu di ko gis boobu waa danañ xam li ngay wax dëgg waaye nag balañ laa mën a gëm da ngay def benn ci aw yakuna laka baytun min zuxrufin wala boog nga am néegu or nga xam da ngay wut or ñu tabaxal la ci am néeg boo nee yàlla ma yéen kon dañ xam ne ngay wax dëgg aw tarqa fi samaai wala ñu gis la nga yéeg ci kaw asamaan si te nag sax wala nuumina li ruqiyika xata tunazila alayna kitaaban naqra'uhu ne ko même boo yéegal ci kaw asamaan si ñu lay seen ni ngay dem sax lu tax ñu gëm ne yéeg nga tad danga noo wàcceel ab téere boo xam danga ko wàccee wala ci kaw andi ko ñu di ko jàng di ko gis waaye bu dul loolu dañuy jàpp ne dangaa gëlëmal suñu bët képp waaye yéeg gi sax du dëgg yàlla ne ko xul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan yàlla moo ko tontu ne ko neel subhaana rabbi ndax dara laa lu dul ñu ndeef ni yéen muñ yónni ñoom kon ñoom seen li ñu bëgg a jàpp ku ko jàpp ci ab yonent doo gëm benn yonent ndax dafa mel dañoo bëgg am yàlla mu taxaw léegi ñu doon jàpp ni ci ab yonent te ab yonent du dara du dul ak nit ku yàlla yónni yàlla li mu wax yonent bi nga xam ni moo dox diggante bi ak nit ñi ci ak woote mooy qul innama ana basharun mislukum nee leen nit laa ni yéen ana lu ma wute yéen yuuxa ilay dañ may wax yu ni annama ilahukum ilahun wahid
dañ maa wax yu rek ni naa leen xamal ni seen yàlla seen borom kenn lii daal laa woote yéen nit laa ni yéen dañ maa wax yu ma war leen a wax ni seen borom kenn lii bokk na ci lenn ci li yonente bi daan jànkonteel waaye lépp nag mu sax dëgër ànd ko muñ di woote jëm ci yàlla seen pas-pas yëpp mu di ko manquil di leen wax leen pas-pas yu manqué ngeen yor ngir liñ daan jaamu ay xiram yoo xam ne amul njariñ amul lor mu sukkandiku rek nag moom ci li yàlla li ko yàlla wax ni leen in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala allahu biha min sultan ni leen lii day lu dara lu dul ay tur yoo xam ne yéen a ko tudd yéen ak seen i baay yéen a ko sos waaye yàlla indi ko wenn lay maanaam jaamu xiram daal amul benn dalil yéen a ko kere rek wa ida qila lahum ittabiu ma anzala allahu qaalu bal nattabiu ma alfayna alayhi abaana mu ne saa bu ñu leen waxee leen topp leen li yàlla wàccee ñu ne nun de lan fekkoon suñuy baay di ko jaam moom la ñuy topp yàlla ne awlaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wa laa yahtadun ndax seeni baay de xamuñ woon dara te jëndikuwuñ woon buñ ko toppee rek ci réer lañ jënd yàlla ni yonente bi am taxsibu anna aktharahum yasma'una wa yaqiluun in hum illa kal an'aam ne ko ndax da ngaa jot ni lu ëpp ci ñoom danañ dégg mbaa ñuy xellu ñu leen di ñoo ki baaxi ma ñëwee bal hum adallu ñoo leen yées sax bal hum adallu sabila ñoo yées sax baaxi léegi duñ jaaree ci ñoom foofu yi ci ay werante ak i mujaadala léegi la ca toppaat mooy xupp nag ñu di ko xupp yonente bi yonente bi mu continué di ëyibal seen yàlla yooyu di manquil seen xel yooyu mbooloo mu bokk ci kilifa yi Quraysh dañu ñëw ci baayam Abu Talib daal di ne ko nag yow Abu Talib na nga xam ne sa doom yi rakk jii day mi ngi saaga mi ngi ŋàññi suñu yàlla yii mi ngi ëyibal suñu diine mi ngi manquil suñuy xel di wax ne suñuy bàyyi dañoo réer benn nga fekk ko ba li ñuy wax dootu ko waxati wala nga bàyyi suñ diggante ak moom ñu def ci liñ mën ndax yow yaag nun a ànd ci liñ nekk ci juyoog moom léegi àndoo moom ci liñ nekk benn nga fekk ko mu bàyyi li ñuy wax mbaa nga bàyyi suñ diggante ak moom ñu diggante danañ ko diggante bu boobaa danañ la musal ci moom Abu Talib wax leen wax ju sew wax ju nooy fexe ba tontu leen tontu loo xam ne duñ ca mer ñu dellu am na daal kàddu yu nooy yu leen tontu bañ dellu yonente bi continué ak wooteem dara du ko dëpp di feeñal dina yàlla di woote jëm ci loolu nag tax na waa Quraysh seen mer gën a tàkk nag ñu gën a mer ñu daal di dajalewaat beneen yoon ni Abu Talib yow day mag nga am nga teraanga juñ la joxe te it am na fuñ la teg ci wàllu wàccuwaay léegi nag wax nañ la nga tere sa doomi mbokk ñii ci li muy def tere woo ko te nag wallaahi nag mënatuñoo muñ ŋàññi gi muy ŋàññi suñuy baay ak di manquil suñu xel yi ak di ayibal suñu yàlla loolu mënatuñ ko muñ léegi fokk nga dox suñu diggante ak moom wala duñ ci bañ dara nag xeex ak yow ak ñi nga àndal ba kenn ci ñaari kuréel yi alko benn nu alko mbaa nga alko waaye bañatuñ ci dara ne foofu lañ mujj àgg ak Abu Jahl ci ak Abu Talib ci xuppeel nag biñ ko waxee loolu nag dañ ko wax avertis nañ ko daal dugal def ko def loolu nag gis na ci moom gis na lool ci Abu Talib maanaam tàggoo gu muy tàggoog mbokkam yëpp ak noonu gu muy noonu ak ñoom daal gis na ci moom te it xelal nit dalul mukk ci jébbule yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa mu di ko seetaan ñu ciy def lenn mu daal di yónnee ñu wari yonente bi ba mu ñëw mu ne ko yow sama doomu mbokk sa mbokk ci day ñëw nañu fi nee nañ nangam ak nangam ak nangam wax nañ daal mbooleem li leen naqari ci yow léegi nag damaa bëgg nga dimbale ma desalal ma fi si jëmmi bopp ji desal fi sama bakkan bi maanaam dimbale ma musal sa bopp musal ko te mooy bàyyi li ngay woote bu ma teg lu ma attan nee na bi mu ko waxee loolu ba yonte bi jàpp ne daf koo nar a seetaan mbaa daf koo nar a jëbbale ndax mel na ni néew na kàttan ci jàppale ko yonente bi daal di koy jox
indi nag baatam siiw boobee mu waxoon boo xam ne dafay sax tàkk ilaa yawmil qiyaamati. ana lan la ko yonent bi wax dana ko yow sama baay giñ naa ci yàlla ne buñ faboon jant bi teg ko ci sama loxo bi jox fab weer bi teg ko ci sama loxo càmmoñ ngir bëgg ma bàyyi mbir mii du ma ko bàyyi te yàlla daf ma ko bàyyiloo mbaama alku mu jeex xam ne alku na ci ak ngëm li ñuy def ci xolu doomu aadama ndax ngëm dëgg-dëgg bu duggee ci xolu nit dafay mel ni am yol mu bàyyi ko ci kaw dara du ko mën a baare. yonent bi daf di jooy bu waxee lii nag dafa dal di jooy ñu jooyee daal di wëlbatiku Abu Talib woo ko ni ko demal waxal li nga bëgg giñ naa ci yàlla ne duma la seetaan duma la jébbali ba mukk duma la joxe ba mukk. loolu jàllee fexe gi ñu doon fexe xiirtal yonent bi pour jënd ko léegi ndax xeex boobu ba fi mu toll nii yéefar yi ci ñaari xeex yooyu rek lañ nekk benn dañu lay xupp bu fekkee xupp gi tiitloowu la ñu ñëw jéem laa ger yéefar yi màkk yi foofu la ñu jaaroon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko xuppee xupp ga sottiwut léegi dañoo ñëw pour ger ko ndax li yonent bi woote kon dafa continuer nit ñi di ko wuyu mbooloo mi di dolli ko jamono bu ne di Xuraysin gisee mbooloo mi di dolli ko jamono bu ne ñu dajaloo waat ñoom kilifa Xuraysin diisoo waat ci seen biir ci danger gi nga xam ni ñu ngi leen di jublu si seen xel ak seen xalaat fam daje kon mooy nañ fab ay mbir gaaral ko Muhammad ba xam lan la bëgg daal ndax rek mu mën a bàyyi woote gi muy woote ñu yónnee woolu ko moom yonent bi mu daal di ñëw wuy si ca saasa ngir dafa xeroon lool ci seen gindi ko saa bu ñu yónnee woolu ko rek day jàpp ni xaj na li mu leen di woo dañu caa am ab gis-gis buñ ko nar a wuyoo moo tax ca saasi day daal di wuyu si bi mu wuy see ñu ne ko yaa Muhammad ñun day noo yónnee ci yow ngir waxtaan ak yow ñun day giñ nañ ci yàlla ne mosuñoo gis kenn ci arab yi ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi kenn ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi mosuñu ko gis ci arab ndax yow ŋàññi nga suñuy baay ayibal nga suñu diine ŋàññi nga suñu yàlla yi deseel nga suñuy xel ne nga dañoo manqué ay xel tasaare nga mbooloo mi ba ñéegi jëm fii ñu jëm fee kenn ñaar nit ñi andatuñu lay mel ni mbir mu bon moo bàyyi te andi woo ko léegi lu bon lu ne rek fam nga ko xëpp nga ko yow Muhammad léegi nag bu fekkee mbir mu bees mi nga fi andi da nga koo andi ngir sàkku alal mën nañu laa dajaleel ci sunuy alal dajaleel la ko ba nga ëpp nu alal yëpp te nga bàyyi li nga woote bu fekkee ni kilifteef képp nga bëgg mën nañ laa jiital rek def la kilif léegi te nga bàyyi li ngay woote bu fekkee ak nguur nga bëgg mën nañ laa def buur bu fekkee ne nag dangaa yor ay rab ñu lay dikkal ba tax nga fi wax lu mel nii léegi waxal ñu yóbbu la ca fajkat yi ñu faj la waaye benn ci ñett yi lii rek mën a nekk def loo ci bëgg nag boo ko waxee rek ñu ci mën nañ ci ànd yonente bi ni leen dara ci li ngeen di wax nekkul ci man soxlawuma seen alal ba tax ma andil leen dimbale nag soxlawuma cër bu ngeen may jox ba tax ma andil leen dimbale nag soxlawuma ak nguur gu may nguuru ci seen kaw ba tax ma andil leen dimbale nag waaye yàlla moo ma yónni ma doon ndawam lu mu yónni ci yéen yàlla moo wàccee ab téeréem ci man digal ma doon kuy bégle ci xuppe li ma yàlla yónni woon ci ak yonent yi jotal naa leen ko laabiire naa leen bu fekkee nangu ngeen lii ma leen andil seenu cër la adduna ak alaxira bu fekkee lànk ngeen lii ma leen andil danaa muñ ci jàpp li ma yàlla digal ba ko yàlla àtte sama diggante ak yéen tontu lii moom la yonent bi tontu waa Xuraysin ci kàddu yooyu ñu ko andil léegi taxut ñu yem foofu duñ taxaw ñu dem ba mu jàgg ñu ni ko léegi te ngaa kaay ñu def société mu ne ñu ni ko léegi kaay bu ñuy jaamoo ci suñuy xërëm dañoo bokk ko ñun yow itam kon booy wootee ci sa jaamu yàlla ñu ñoo bokk si ko yow ba tey loolu mooy point bi ñu mujj indi waxtaane ko moom ba xam dina ànd ak ñoom moom dégg bu ñuy jaamoo ci xërëm yi nga ñëw sujjootal xërëm yi te yow booy jaamu sa yàlla ñu ñëw ànd si ko yow léegi boo defee ñu mën a jaamoo ci suñu biir moom la alquran wàccee aaya ni qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduun
duma jaamu mukk li ngeen di jaam ba aaya ba jeex wala antuma aabiduna ma a'budu yéen itam lii may jaamu du ngeen ko jaamu ji ba mukk wala ana aabidu ma abadtum lii ngeen doon jaamu duma ko jaamu ji ba mukk wala antuma aabiduna ma a'budu du caageen yéen itam ngeen di dem ba mu jàgg ngeen mas a jaamu ji damay jaamu lakum diinukum liya diin yéen ak seen diine maak sama diine loolu leen yàlla wàcc wax leen ginnaaw bi yàlla wàccee beneen aaya ci yonent bi ni ko qul afa gayra allahi taamuruni a'budu ayyuhal jaahiluun ndax da ngeen may digal may jaamu ku dul yàlla yéen jaahil yi kon loolu mooy tontul yàlla ak waa Xuraysh ci loolu ñu doon wax yonent bi ci bëgg mu wàcc fekk si leen ci jaamu xërëm bi ñu wàcc fekk ko ci jaamu yàlla loolu mooy tontul yàlla ak ñoom ñu jaar ci weneen yoon ni ko léegi li nga xam ne mooy li nuy naqari ci li ngay wax ci xërëm yi ci alxuraan kon léegi da nga koy dindi da ngay dindi li ci naqari xërëm yi li ñu ci naqari boo ko dindee rek li des ñu bàyyi la ko ci léegi booy fee ñu mën a ànd ci moom ndax tëkku yu tar yi nga ñuy tëkku naan sawara ngeen jëm ak nanga loolu daal des na ci noonu kat loolu ba tey boo mënoon dindi yooyu léegi ba tey danañ mën a maslaha ak yow yàlla wàccee aaya ni ko qul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi nee leen mun ma koo soppi mukk ci sama jëmm bopp in attabi'u illa ma yuuhaa ilayya topp ma lu dul li ma yàlla wax amu ci lenn lu mu mën a soppi mbaa mën ko changé leen wala déet kon loolu mooy al faslu athani ci li doxoon diggante yëfar yi ak yonent bi sansom al faslu thalis mooy bundu xataal gi ñu daan bundu xataal yonent bi ak di ko bundu xataal jullit yi ko gëm ba tax mu digal leen ñu dem Éthiopie kon isa un nabi lor gi yéefar yi daan lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun yéefar yi biñ gisee ni jullit yi jamono bu ne dañuy dolli ko dañoo tàmbali nag di doxale lu ñaaw seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fab kàccoor yi di leen xiirtal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu di ko doyadal ñi ko gëm ba lor ju bari fekk na leen ca moom yonent bi ak ñi ko gëm yonent bi daan wax ni lor nañu ma ci yàlla lor joj ma seesu ko lor nit ragal loo nañu ma ci yàlla ragal loo bopp ma seesu ko ragal loo nit daanaa am fanweeri bis ak fanweeri guddi maag Bilaal duñ am dara lu borom mu res te dugal ci biiram dara lu mu nekk daan am fanweeri bis yoo xam ne maag Bilaal duñ am dara lu borom mu res te dugal ci biiram ndare loo xam ne dañuy am ko si néew daal poqtaanum Bilaal mën na koo muur tuuti lañ daan am ñu ko gis bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeel ci ay lor Abu Jahlin ci kilifay Xuraysh yi la bokk mas naa jël aw daj bu rëy bëgg nag ñu naa xaar bu sujjootatee ci wetu masjidil haram rek mu ñëw sànni ko mu dee demee mu koy fi day toll di leen bi mu demee ba sujjoot Abu Jahlin jël daj woowu itti woo ko koo dóor waaye yàlla fab tiitaange akuk ragal tàbbal ko ci xolub Abu Jahlin mu dellu di lox di kat-kati mel aw meloom soppiku lool ba ko gis xam ne soppiku waaye loolu kaaraange yàlla jum aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na beneen yoon boo xam ne Abu Jahlin dafa jël am seburit indi ko fekk fi yonente bi su jot di julli mu sànni ko ci kaw ba mu ko tuuree am na sax ay jullit yu fi teewoon waaye kenn ci ñoom ñi ma wuti jóg feeñal ak ànd ak Muhammad ngir néew gu néewoon doole ak kattan gu yàlla kattanaloon yéefar yi ci jamono yi bu yonente bi sëgg fi mënti sëgg fa sëgg bu yàgg ba doomam Fatima moom mujj ñëw dënn seburit moom yi seetal ko ba mu set mu door a mën a siggi am na beneen yoon Abu Jahlin romb yonente bi ca Safa lu ñaaw lu mu xam wax ko lor ko ŋàññi ko lu mu wax ko ayibal diini ji nga xamante ne ci la yonente bi sam nekk lu mu xam ci lu ñaaw rek mu sànni ko mu ne benn bis yonente bi ñëw këram suuf su baree bari nekk ci bopp bi ngir dofi Xuraysh ñoo ko doon tibb suuf di ko xëpp ba kenn ci ay doom yu jigéen moo jóg di ko fombal suuf soof si di ko raxasal di jooy waaye yonent bi di ko wax ne ko yow sama doom bul jooy ndax yàlla de dana aar sa baay yow ngay jooy ndax yàlla dana aar sa baay bokk na ci lor yi ñu ko daan lor Uqba ibnu Abi Muayt
bokk na ci ñi ko gënoon daan lor moom Uqba ibn Abi Mu'ayt ndax yonent bi mas nay julli ci kaaba bi Uqba moomu daal di ñëw daal di fab mbubbam takk ko ci loosu yonent bi sallam xerandi ko xerandi gu tar mu metti lool Abubakar ñëw jàpp ci mbaggum Uqba daal di koy puus bu ma ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbiya allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum ndax da ngeen di rey nit kooku waxu leen lu dul yàlla mooy sama borom te andil na leen nit ay seere yu leer yu jóge ci yàlla ndax da ngeen di rey nit koo xam sequ leen dara lu dul moom sequ leen ak moom dara lu dul lii bokk na ci ñi ko gënoon di lor Abu Lahab ak soxnaam sañuy wax Ummu Jamil da daan fab ay dég ay taxas di ko teg ci yoon wi yonente bi di jaar dem ca Kaaba ngir bëgg buy dox guddi ci lëndëm gi noonu taxas yi jàpp loolu Ummu Jamil daan ko def kon loolu lépp lor nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan lor jullit yi ànd ak moom Bilal ibnu Rabah benn waay bu ñuy wax Umayya ibnu Xalaf moo ko yëlifa waaye lu ne teg na ko Umayya da ko daan génnee ci digg naaju tàng yóbbu ko ba ci xuru Makka mu summi mbubi ba mu set mu jaaxaanal ko ba mu ko jaaxaanale ci kaw daj wu tàng fab daj wu diis teg ko ci kaw dënn di ko wax ni ko du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad dikk fekk si ñu ci jaamu Laata ak Uzza waaye Bilaal la mu daan wax mooy ahadun ahad mooy yàlla day kenn la loolu daan jubla ahadun ahad ba benn bis Abubakar romb ko daal ni ko yow Umayya ndax doo ragal yàlla ci miskin bii nga di ko mbugal nag ba kañ nee na mu ni ko bu la naqaree soowee ko ci li mu nekk bi mu ko waxee loolu Abubakar ñëw jënd ko ni ko ñaata mu ni ko dërëm sax boo ko joxee ma jaay la Abubakar ni ko téeméer sax boo ma ko laajee ma jaay la kee mi ngi koy gàcceel ngir ak ñëwam doole waaye kii mi ngi koy yëkkati ngir bokk di mbokk ci diine islam jëlal dërëm sax boo ma ko joxoon boo ma ko ci fayoon ma jox la mu ni ko andi wallaahi téeméer sax boo ma ko ci laajee ma jox ngir xam tàdd nga jëm tàdd ngir bokk di mu bokk ci diine islam kon Abubakar moo mujj jënd Bilaal moomu sowe ko ci xettali ko ci coono yooyu ñu ko daan teg moo tax alquran wàcce aaya ci Abubakar ak Umayya mi wax ni fa andartukum naaran talazza laa yaslaaha illa al ashqa alladi kaddaba wa tawalla te kooku Umayya ibnu Xalaf la ci jub aaya bi ci topp ne wa sayujannabuha al atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda te kooku Abu Bakr la ci jub bokk na ci ñi mbugal ci sababu seen ngëm guñ gëm Ammar ibnu Yaasir ak baayam ndeyam Banu Maxsum dañ leen daan génne ci waxtu tisbaar waxtu bu tàng jër di leen tëral ci beeñ bu tàng jër di leen mbugal yonente bi di leen romb foofu ñu leen di mbugale di leen wax sabran ala Yaasir fa maw'idukumul janna muñ leen rek yéen waa Yaasir ndax seen del bi mooy aljanna ba ci ndeyam moom dañ ko mujj ray ci mbugal yooyu ñu ko daan mbugal mooy ki jëkk a dee ci diini islam moom day Ammar ibnu Yaasir moom bokk na ci ñi daan lor di leen sonal di leen bundu xataal ci sababu gëm guñ gëm Xabbaab ibnul Arat Xabbaab ibnul Arat dafa amoon ab sang bu jigéen boo xam ne lu ne teg na ko ci xeeti coono ak i mbugal ndax dinaan fab ak weñ tàngal ko ba mu tàng jër mu di ko teg ci kaw gannaaw ak Ammar gannaaw ak Xabbaab ibnul Arat moom ngir bëgg mu wedd waaye loolu du ko dolli lu dul ak ngëm Xabbaab benn bis mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat li muy dajeel ci xeeti mbugal bëgg mu ñaanal ko yàlla yonente bi ni ko ña leen jiitu woon de am na ci ñoom daanañu fab ak weñ daanañ fab ay siso di siso seen diggante di ko jaar la ci seen diggante seen yàpp ak seen yax di ko xar waaye loolu daawul dox seen diggante ak dina jën gëmul wan leen ñi leen lu ngeen jànkoonteel ci ay tartar rek na ngeen xam ni ña leen jëkkoon a gën dina yàlla jànkoonte woon nañu ak tartar yu mel noonu mbaa yu ko gën a tar sax
nee na leen day mbir mii nag ñu leen ña leen jiitu woon am na ci ñoo xam ne ab si daanañ ko fa teg ko ci kaw bopp kenn ci ñoom ne ko weddil mu lànk ñu di ko riis ba xar ko ñaari gaal te du tax ñu dëpp mukk bàyyi dina jëñ ne ko ñu leen nag yàlla lii ngeen nekk dana ko mottali ba nit dana doxee ca Sanaa ba Xadra Mawt du fi gis dara lu muy ragal lu dul yàlla dara du doxati ci diggante ñu leen na ngeen xam ne lii yàlla dana ko matal ba nit dana jóge Sanaa dem Xadra Mawt waaye dara lu muy ragal lu yàlla du am ci diggante ñu bari ci jullit yi jëkkoon a gëm ñuy dóor nañ leen ba ñuy bëgg a dee ñii ñu xiifloo leen ñii ñu marloo leen am na ci ñu dóor ba toog sax dawuñ ko man ngir lor ju tar ñu dem ba duñ mën a ca toog sax waaye loolu lépp yàlla di wàccee aaya alquran ci yonante bi di leen ko jàngal di jàng aaya yooyu ngir ñu di ci mën a defaloo li leen di dal ci ay jon yàlla nee na ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun ndax nit ñi jàpp nañu rek ne dañuy leen di bàyyi ñu ni gëm nañu te kenn di leen fitnaal wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaasibin yàlla ni ko fitnaaloo nañ ña leen jëkk ba xam ña dëggal la ñuy woote ak ña leen fen kon fitna ci ab jullit tekkiwul dara lu dul examen la bu yàlla examen nit ki seet ba xam li muy woote dëggale ci moom wala du dëgg nee na leen am xasibtum an tadxulul janna walamma yaatikum masalu alladina xalaw min qablikum ndax jot ngeen da ngeen tàbbi aljanna te lu mel ni la jotoon ña leen jiitu woon bu njëkk du leen jot ñooñu day masathumul basa wa darraau wa zulzilu xata yaqula rasulu walladina amanu maahu mata nasrullah nee na ay tartar ak i lor ak i rëng-rëng dal ñu leen ba yonente ba ak ña ko gëmoon dañoo mujj moo kañ la ndimbalul yàlla di agsi daal ñu waaye ala inna nasrallahi qarib kon nit ku woote yoon yàlla rek da nga àgg ci ni mata nasrullah kon yàlla noonu la ñuy ànd ak moom kon ñu taxaw foofu. yow mbokk mi di ma seetaan bu fekkee abonné ko gaawal nga abonné te bés ko def notification bi pour que bépp vidéo bu ñu mën a dugal nga bokk si ñu koy njëkk seetaan da nga laal seen te partagé sa mbokku bi fii ci seen xam sa diine lay amee lépp ci seen diine di ko xam incha allah.